téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas sax yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile ñu nar si waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale tey nag ñu fas yéene waxtaan ak koo xamante ne ku xam réew mi la waaye tamit réew mi xam ko à travers ses actions ses faits et ses propos kooku kan la muy ki nga xamante ne mooy maman Ndella Madior Diouf. Vous êtes la directrice de la télévision Safir FM, conseillère à la municipalité de Fimela, mais aussi vous êtes gérante de l'agence matrimoniale bi nga xamante ne mariage, amitié, business et consorts. Mais aussi, ce qui me plaît beaucoup aussi, vous êtes une dame battante, présidente du parti R. J'espère si je ne me trompe pas. Bienvenue dans le débat. Yaay booy dalal ak jàmm ci biir Jama TV. maa ngi leen di nuyu di kontaan di leen di recevoir encore sama kër. Donc effectivement je suis chef de parti. Réconciliation nationale pour l'unité africaine. jiite réseau Safir FM. di gérer également une agence matrimoniale. avec un groupe WhatsApp. Amitié, mariage, business. Donc, je crée beaucoup de choses. J'ai une pouponnière, SOS Santé Carrière Mandé, etc., etc. Des poulaillers, des tôles. J'évolue également dans le tourisme. Donc, je suis une femme qui évolue dans l'entrepreneuriat. Voilà. mu daal di am mbokku téléspectateur bi émission baa ngoog ñu daal di doolax moom mais liñ bëgg a njëkk a waxtaanee dinañ waxtaanee actualité mais am na loo xamante ne daf ñu soxal trop parce que je pense bien que y a beaucoup de zones d'ombre yoo xamante ne sénégalais bëgg nañ ko xam ci wàllu ni ngay doxalee ci agence matrimoniale bi nga xamante ne on peut dire que vous faites partie des premières dames yi ko installé fii nii ci Sénégal ba tax na en 2009 une application est créée ak si ki nga xamante ne mooy Jeanne Koum ak ki nga xamante ne mooy Acton ñu créé application WhatsApp en tant que ñaari entrepreneur di doomu États-Unis ak doomu Ukraine séduire le monde à travers cette application en tant que jeune entrepreneur ban perception ak ban appréciation nga am ci loolu d'abord. C'est une bonne chose, ça permet aux personnes illettrées de communiquer. ndax à travers WhatsApp ku liirul ku mënul lire mën nga communiquer avec des vocales. Surtout. Donc, WhatsApp, c'est une bonne chose, mais il y a des inconvénients. Quand tu crées un groupe, c'est fragile. Parce que da ngay dugg rek gis contact ñëpp. Ça fait partie des critiques que je vais critiquer à WhatsApp. Parce qu'ils devaient donner, surtout dans les groupes, des numéros virtuels. Voilà, des numéros virtuels qui vont permettre au groupe d'entretenir une relation extrêmement privée. Voilà. Ok mu daal di am solo WhatsApp parce que gis nañ ne les anciens hommes ñi nga xamante ne mooy suñu parents yu njëkk yi ñu ngi doon dund seen i àdduna te encouragé wuñu woon ci li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu technologie mais même ñi nga xamante ne ay entrepreneur lañ bi ñu ñëwee ak WhatsApp da di loo xamante ne dañ ko tuddee WhatsApp en anglais ça veut dire quoi de neuf tey su ma la laajoon lan moo bees ci WhatsApp ci àdduna bi lan la indi bees ci àdduna bi loo may wax. lan la indi bees. ci àdduna bi waaw. ci àdduna bi dafay permettre à beaucoup de personnes de communiquer entre eux. Et ça, c'est important. Okay. Donc, les groupes qui sont à l'intérieur de WhatsApp, ça permet également de créer des communautés. Okay. Donc, et ça, c'est important. Donc, permettre à beaucoup de personnes d'être au courant en même temps d'événements. Okay. Donc, am na lu bari lu mu apporter. Ok mu daal di am solo depuis bi ñu ko créé seetloo nañ ne ci àdduna bi 2 milliards de personnes dañuy utiliser WhatsApp ci loolu noonu 3 millions yëpp sont des Sénégalais tey. anam bi nga xamante ne sénégalais mu ngi utiliser WhatsApp usage destructif nga si gis wala constructif. C'est une bonne chose vraiment ça permet aux gens comme lu ma wax sànq rek. ñi nga xam ne mosuñoo bind. donc da ngay vocal rek communiquer. donc envoyer seen vidéo. donc vraiment c'est une nouvelle manière de communiquer hein. Donc WhatsApp c'est une très bonne chose. xam man avant j'avais des télécentres. Ah bon. man je suis télécom. Donc 96, 97, 98, j'avais beaucoup de télécentres.
qui me donnait 100 000 francs par jour de versement. loolu moo ma permettre ma ubbi sama auto-école. moo ma permettre ma ubbi sama rajo. man par autofinancement laay fonctionner. ok période boobu may def télécentre dama doon ne cey su ma amoon ingénieur bu ma créer benn téléphone boo xam ne. day permettre ngay gis nit ki. ok ça veut dire que ñoom. créé nañ ko de mais man xalaatoon naa ko. ok parce que cabine téléphonique yi laa amoon. te téléphone la nga doon waxte da ngay dégg vocal bi mais doo gis nit ki. moi je voulais des appareils yoo xam ne. sooy woo nit ki da nga koy gis. parce que man ne loolu suñ ko amoon day faciliter lu bëri. audiovisuel quoi. da ngay gis dëkk bu mu nekk. gis nu muy fonctionner. après Skype ñëw. après y avait Viber ñëw. ok etc. WhatsApp, ça fait partie des derniers produits avec Telegram. Hein, donc, ça permet de faciliter la communication internationale, qu'on n'a pas plus besoin de prendre un avion pour voir son enfant qui est à New York ou bien au Japon, etc. day nekk fale yow ngay xool nu muy nelawee nu muy lekkee nu muy toggee etc. et tout donc c'est un outil vraiment magnifique. ok maanaam tey ci WhatsApp boobu dañuy jàll mais à travers parce que boo tey mënoon nañ ñëw laaj la ci TikTok wala ci Instagram mais dañoo gis ne sa activité principale bi nga xamante ne nit ñi dañ ko bàyyi xel ci WhatsApp nga ko awee moo tax contexte ñu duggee ci contexte historique WhatsApp mais dañuy continuer ba tey dañoo seetlu nee nañ entrepreneur nee na avant ngay même ibi li nga xamante ne mooy entreprise à travers du rêve lay jógee à la concrétisation yow à travers li nga xamante ne moom mooy centre bi nga ibbi centre bi tey bi nga ko rêvé ak concrétisation bi est-ce que li nga doon rêvé pour ibbi ko bi nga ñëwee ba concrétiser ko gis nga ne rêve bi ak concrétisation bi coïncider nañ quoi. Absolument. Absolument, ça a été une très bonne chose. Donc, et je voulais pas seulement sur WhatsApp, hein. J'ai voulu également sur Telegram, parce que WhatsApp a des limites. Maintenant, c'était 246 personnes par groupe. Je pense que évoluer n'a pas 500, alors que Telegram, c'est 200 000 personnes. Ah, donc, Telegram, moi, magou carrément WhatsApp. Man dama xeeb WhatsApp léegi. Ah, WhatsApp, si c'est un groupe de 200 et quelques mais personnes. est-ce que activité bi ngay def seulement dépassé na maanaam 250 personnes ba ngay dem ci Telegram. Ma créé j'ai plus de 800 abonnés. Ah bon? Oui, j'ai plus de 800 mais abonnés. loolu est-ce que ça ne va pas rendre difficile maanaam satisfaction parce que trop de nombre rek mën na andi. Mais non, mon rêve c'est d'avoir 1 million d'abonnés dans mon groupe. Ah bon? Avoir des groupes où il y a beaucoup d'abonnés, donc c'est pas mon rêve, c'est mon objectif. Ok. Voilà. J'ai dépassé 800 personnes, hein? Donc j'en ai exclu beaucoup de personnes. Parce que gars yi dañuy ñëw dugg sa groupe ba pare. sàkk say contact créer benn sous-groupe. Sénégal ils sont pas reconnaissants quoi. Trafic lay doon quoi. Voilà yow da ngay dugg si groupe jàmbur. gis mu am ay xam man contact VIP la am. donc ñii ñi ngi États-Unis ñii ñi ngi Espagne ñii ñi ngi un peu partout donc j'ai des contacts VIP quoi. Ok. Donc dañuy dugg sàcc contact yi bëgg a créer et cetera j'ai tout vu j'en ai exclu beaucoup de personnes. mais aussi lu tax doo si jàngi expérience parce que gisoon nañ fi tamit à travers des interviews nga daal di xamal nit ñi ne sa Facebook dafa am loo xamante ne daal am na ñu si jaar ba def naka su dul noonu nga waxaat tey ne les mêmes personnes dañuy am mauvaise intention. est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne li nga jiite dafa ànd ak loo xamante ay configuration yoo xamante ne dafa jaar yoon protection et consort. Oui, mais bon, tu sais, quand on fait de la politique, on est infiltré, quoi. On est infiltré, et puis infiltré dans ce groupe, sur mon Facebook. Yàq ko. Ok. Yàq ko complètement, ça m'a découragé durant pratiquement 2 ans. Oui, les années passent tellement vite. Ok. Donc après, pour le groupe, on est infiltré, hein. Ok. On est infiltré, donc tous les groupes sont infiltrés. Ok. Quand on fait de la politique, les gens dañuy infiltrés. Ok. Voilà, maintenant yow yaay am su fu la bopp localisé ñi lay infiltré nga génn la seen groupe. Ok. nga génn la sa groupe et tout, mais bon, ça va avec la vie politique. ok Voilà. mu daal di am solo léegi si agence bi dañoo gis tubaab yi bu ñuy ibbi ay agence matrimoniale dañuy am au moins des entretiens maanaam 3 heures d'entretien pour wax ak yéen anam boobu lan moo tax yow doo ko jëfee. Non, agence, tu parles d'agence. Agence Je fais des matrimoniale. entretiens avec l'agence matrimoniale. Parce que nit ki mënuloo ko may jabar te defuloo entretien. Donc, agence matrimoniale, c'est différent du groupe WhatsApp.
une agence matrimoniale da ngay ñëw fay. inscrire nga ne da nga soxla jabar. wala da nga soxla jëkkër. eh bien on cherche pour toi parmi les inscrits de l'agence. Il y a l'entretien également da ngay recevoir nit ki def entretien ak moom ba xam ko parce que nit ki mënuloo ko may jabar te xamuloo ko. ok tu comprends ça se passe. mais ça les gens n'aiment pas payer au Sénégal. ok donc c'est pourquoi ma créé groupe WhatsApp amitié mariage business nga xam ne moo gën a yomb. ok et là ils cherchent pour ñoom ñooy utal seen bopp. ok da nga gis ne pour dugal nit ci groupe bi jarul entretien ak moom. non pour dugg ci groupe bi da ngay fay. soo fayee fekk dinaa def entretien téléphonique. Et puis parce que je suis même pas obligée de connaître la personne. Ah bon? De le voir face à face. Après mu dugg seetal boppam. Et puis c'est pas seulement le mariage dans le groupe qui est important. Donc au 77 612 39 69 mooy numéro WhatsApp bi. Donc suivi de l'indicatif 0 bien sûr 00221. soo wootee. On te demande ton âge. Moins de 35 ans mooy fay 10 000 francs. Plus de 35 ans moom mooy fay 20 000 francs tous les 3 mois c'est renouvelable tous les 3 mois. Maintenant il y a la partie amitié. parce que relation amicale dafa am solo. parce que nit tey garabam. di nga nekk si yenn situation sa xarit rek moo la si génne. relation amicale boobu nag. mun na évoluer par mariage. comme mun na rester si amitié. Et maintenant la partie business permet à tous les membres de faire la publicité de leurs produits. ngay jaay ginaar bay jaay kër. di jaay terrain tu postes ton produit. Et puis les gens qui sont dans le groupe s'ils sont intéressés ils achètent. ok mu daal di am lan mooy li nga xamante ne gis nga ne moom mooy pourcentage de réussite à travers maanaam chaque mois est-ce que mun nga ñu wax succès bi nga si am à travers nombre boo xamante ne leer na la. Bon le groupe me permet de nourrir mes bébés. Donc avec l'argent des inscriptions, c'est ça qui me permet j'ai donné tout à la pouponnière. Ça me permet d'acheter du lait, ça me permet d'acheter des couches, d'entretenir le personnel. Donc groupe bi daanaka mooy bayeeru pouponnière bi. mais côté boobu muy résultat buy ñëw ci yow mais résultat buy dem ci ñi nga xamante ne couple yi est-ce que amagum nga. beaucoup de mariages pourcentage boo xamante ne. beaucoup de mariages. beaucoup d'amitié. Beaucoup de publicité dans le groupe. Ça bouge. Nan ngay wone Sénégalais preuve que ne maanaam am na ay y a des succès sur ça. Bon, j'ai pas besoin de monter des preuves. Donc là actuellement, je sais qu'il y a des mariages et que beaucoup de personnes qui se marient dans le groupe même se cachent, veulent se marier discrètement. Donc je vais pas les exposer pour dire diw maa ko permettre mu am jëkkër wala diw maa ko permettre mu am jabar. Toujours est-il que le groupe c'est un groupe qui marche très fort. Donc su ma la si dugaloon di nga gis que les messages ça bouge comme ça donc wow donc c'est des milliers de messages par jour. Donc ils sont chauds quoi donc ils parlent ils veulent communiquer quoi. Donc il y a des amitiés magnifiques. Dans le groupe des amitiés. mais bu dee tubaab bi ñoom à travers seen agence yi da ngay gis ne ñoom. boo duggee seen kër dañuy wone des photos yoo xamante ne pour seulement ki nekk ci biti dégg ne am nga réussite mais xam nga tamit dafa war a àndaale preuve ñu taf ko genre yooyu noonu est-ce que yow loolu bu fekkee li ni mel amoo ko du permettre sénégalais yi boo leen waxee ne am na mariage am ñu siy sikki sàkka waaw mais bon parce que comme alalu ñëpp la tamit communication bi daf siy baax du alalu ñëpp c'est un groupe privé qui m'appartient donc du alalu ñëpp donc su ko defee c'est une entreprise C'est une entreprise. La preuve, la personne qui ne renouvelle pas son abonnement est retirée. Tous les 3 mois, les personnes renouvellent leur abonnement. Et puis, discrètement, on est en train de gérer le groupe. Et puis, voilà. Les témoignages, c'est bien de faire des témoignages. Il y a des témoignages dans le groupe. Des gens qui ont témoigné que c'est un djikr foflenk filenkame ou bien c'est un diaba filenkame. Après, on poste ça dans TikTok, dans le TikTok du groupe WhatsApp. OK. Mais dans ce cas, est-ce que Guissone agence bi mun nañ am lu ñu jàppee ne jënd jaan ci pax la ci ban côté ma ne jënd jaan ci pax la parce que ki nga xamante ne gis nga nii photom rek xamoo jikkoom xamoo fi mu jóge après yow ñu ne par le biais de Maman Ndella diw mii laa bëgg est-ce que loolu tamit y a une confusion entre l'agence matrimoniale et le groupe WhatsApp Amitié Mariage Business. L'agence matrimoniale, c'est à part, c'est moi qui propose à la personne telle femme ou tel époux. Et là, ils n'ont pas les moyens de payer. En phase test, on avait fait 50 000 francs pour les hommes et 30 000 pour les femmes. Les femmes ont payé, certains hommes ont payé. Mais bëriwul woon ñu fay. Léegi avec le groupe,
c'est beaucoup plus moins cher. Ok. yow yaay utal du mu la proposer kenn. yow yaay dugg. nekk à la recherche d'amitié. qui peut évoluer vers l'amour. mais da nga mos a wax ne maanaam boo gisee nga ibbi groupe bi maanaam am na góor yu amul fit yoo xamante ne mënu jàkkaarloo nit comme ne ko dama la bëgg mais bu nekkee ci virtuel mu au moins mën nañ am fit bi. mais non dans j'ai ce cas jamais dit ça j'ai ouvert le groupe parce que les gens qui étaient dans l'agence. agence bi gars yi ñemewuñu fay 500 000 francs. ok parce que man su fekkee da nga bëgg. ma utal la soxna. da nga may fay minimum $1000. 1000 euros. En francs CFA 1000 euros c'est 650 000 mais man na ko wàññi à 500 000. xanaa loolu et ils ont pas takk bi si lañ koy jëlee. nee na takk bi non xam nga góor ñi. da ngeen nay Sénégal. da ngeen nay benn façon nay boobu xam ne comme yow mi xam nga yaa ngi ne xanaa 500 000 francs yooyu takk bi si lañ koy jëlee. non pas du tout mais 500 000 francs tuuti na sa pour takk jabar. 500 000 tuuti 600 na pour 000 takk jabar. c'est un peu trop tamit xam nga on est au Sénégal moo tamit. tax ma bàyyi agence bi. bàyyi ma ko su ma amee kenn ku fay 500 mu utal la. maintenant ma jox leen groupe bi nga xam ne 10 000 francs 20 000 francs après ñu utal seen bopp. ok et ñu ngi gisal seen bopp. ok dans ce cas est-ce que jotul kuy dugg ci groupe bi wala ci agence bi yow ngay defal sa bopp photographie bi parce que tamit. kuy dugg ci groupe bi avec da ngay les def photo. applications 360 nit mën na woon benn faux visage tamit. absolument est-ce que yooyu yaa léegi ngi dañ leen am di demander. ku dugg léegi da ngay présenter sa bopp. mais tu n'es pas obligé de si tu n'as pas envie de montrer ta photo. tu vas pas montrer ta photo dans le groupe. tu peux le montrer à une personne boo xam ne yaa ngi koy côtoyer. en privé parce que ok dès que tu entres. tu as la possibilité de rester en privé. Ok. comme tu as la possibilité d'entrer en public. ok dans le groupe. te montrer ce visage pour Ok. dire que man la diw. lii moo tax ma dugg fi. Ok. amitié wala mariage Ok. wala business. yow et naka ça marche très fort. naka ngay xamante ne ku góor ki ak ku jigéen kii sont compatibles noo koy xamee. non le groupe yooyu yaay seetal sa bopp dès l'instant que yaay seetal sa bopp sama yoon ne aussi. bu dee ci moi agence je permets des links. bu Ouais. dee ci agence c'est des entretiens. si ba defee des entretiens dafa kele entretien mën naa xam que ñaar ñi compatible nañu ou pas après ils yan vont critère essayer. si yan critère ngay basé pour xam ne ku jigéen kii ak ku góor kii sont compatibles. Bon ça c'est des critères de vie. À 55 ans on a une expérience dans la vie. D'accord. Voilà on a une expérience dans la vie qui nous permet de savoir que. Ok. yow diw mën na nekk sa jabar wala diw mën na nekk sa jabar. ok gannaaw consultation psychologique bi nga leen defaral est-ce que da nga leen defaral ay visites médicales avant tout d'abord. On a un cabinet médical, donc Ok. Les médecins sont là. Donc, ku bëgg a def consultation ici, dans nos structures, peut le faire. Par contre, su ko bëggee def feneen nga def ko feneen. ok Toujours dañuy conseil quand même ok une consultation prénatale avant prénuptiale. ok Une consultation prénuptiale, mais avant le mariage. ok Pour éviter les mariages consanguins. ok dans ce cas souvent yow li ngay woote appel pour nit ñi ñëw li nit ñi di ñëwal seen bopp moo ëpp est-ce que gannaaw loolu yaa ngi dem exemple tey nga xam ne Radisson am na xew-xew wala Nirvana am xew-xew nga dem ànd ak sa équipe ak seeni carte nga sensibiliser nit ñi pour ñu ñëw adhérer ci groupe bi est-ce que yaa ngi koy def c'est des marketing. C'est des marketing, on peut le faire, mais pour l'instant, je me contente de faire une communication digitale, de mettre sur les statuts régulièrement. Ce qu'on a fait, les gens viennent, alhamdoulilah, ils s'inscrivent. ok Ils s'inscrivent, ils se connaissent, ils appellent, ils témoignent, ils remercient. am na yoo xam ne seen xarit yu baax yi fii lañ ko xamee. ok seen publicité seen kër yi fii lañ ko jaayee si groupe bi. ok seen poulailler seen ginaar yi si groupe bi lañ ko jaayee. ok donc plaignants yi daal bëriwul. ok mu am solo léegi góor ñi ak jigéen ñi ñan mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ëpp ci groupe yi mooy ci groupe bi wala ci agence. Il y a autant de femmes que d'hommes. Il y a autant de femmes que d'hommes, oui. Parce qu'il y a deux groupes. Il y a un groupe simple, moins de 35 ans. Et il y a un groupe VIP, plus de 35 ans. Il peut arriver dans un cas où ñu ne Ndella de jëkkëram bi ci groupe bi la ko jëlee mën na am. mën nañu xaar loolu da nga ma jox respect. da nga ma jox respect ba il y a aucune tentative d'essayer de me courtiser. Voilà donc et ko xam ne que man je suis la police dans le groupe. da nga may éviter. ok Voilà. Ça veut dire que j'ai pas de communication tendant à être courtisée dans le groupe. ok En tant qu'administratrice du groupe. dañ may moytu. waaw ñoom si seen. yow kan moo la wax ka awma jëkkër. non c'est des échos qui nous arrivent dans l'oreille. Ouais, mais des échos les gens parlent de tout. c'est des échos aussi. mais dans kan moo la wax ka awma jëkkër. non man dama. J'ai divorcé. J'ai divorcé 2 fois. waa léegi. mais kan moo la wax ko jubóo ma. est-ce que am nga jëkkër dañ lay laaj. Je vais plus répondre à ces questions, je vais plus montrer mon mari.
Ce que j'ai répondu tout à l'heure à une personne. Ça veut dire waaw mbokku téléspectateurs yi kon jàppale ne ki ñu doon wax ne am na jëkkër jàppale ne daal am na sëriñ bu ko seet si mu ngi si buumu sëy daal mun nañ jàpp loolu. Man daal en tout cas duma la wax oui duma la wax non. Non, je vais plus communiquer sur ma vie privée. Parce que ça c'est la réponse de Macky Sall aussi. Xam nga oui ou non tamit ça nous aide dans la zizanie aussi. Si dans des zigzags et consorts. Je vois que tu as bien bouquiné quoi, tu as bien préparé ton émission. Non, en tout cas pas du tout. Dañ bëgg a xam ñun dañ bëgg a waxtaan aussi. En quoi la vie matrimoniale de Ndella Madior vous intéresse? Non, si parce que xam nga entreprise boo gis dépassé nga fooy moomalee mbir sa bopp nitu nit ñi nga. Ah d'accord. Doon sénégalaise moo tax ma ne est-ce que tey mën nañ jàpp ñu ne je vais pas vous présenter mon mari. Ah bon? Non. Mais instant yi yaa ngi ci buumu sëy. Je vais ni oui ni non. am na temps Ndella daanu loolu nëbb sénégalais mais léegi maintenant il se voit que léegi day nëbb nit ñi. J'ai changé oui, beaucoup changé. lan moo waral loolu exactement? Pour vivre heureux il faut vivre caché. dama ko doon bañ nag au début. Ah bon? Mais finalement je me suis rendu compte que pour vivre heureux il faut vivre caché. Je suis pas obligée de montrer mon mari. Et que vous êtes une personne publique boo xamante ne mu ngi dans la vie publique. Je suis pas obligée de le montrer. Ah bon léegi yeneen angle nga jël daal. Le premier homme de la République, je suis candidate à la présidentielle. Ben le premier homme de la République, on va pas le montrer. Ok. Buzz boobu du ma ko may kenn. Ah bon? Non. Ok dinañ si xam dara di ñu jox réponse bi te doo si bàyyi xel nañ dem ba si kanam tey ñu dugg ci wàllu politique parce que on a dépassé même quelque peu de temps à travers li nga xamante ne moom mooy sa agence beeg consort tey d'une manière générale avant mooy ñëw ci question yi procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang sa première xalaat ci journée boobu lan la. Bon j'ai suivi comme tout le monde avec beaucoup d'intérêt. À un certain moment donné je pensais que day retirer la plainte. Puisque gis naa leen ñu nuyonte ñoom ñaar. Mais après bon j'ai vu que ça a été reporté comme j'avais dit Okay. Moi j'avais dit que ça allait être reporté et même le prochain ça va être reporté. Okay. Donc c'est un procès comme tout autre procès. Mais avec des conséquences terribles. Okay. Puisque s'il s'en sort avec un sursis il pourra plus se présenter. Okay. Voilà donc mu nekk lu xaw a métti pour moom. C'est pourquoi il est en train de constituer d'autres avocats à l'étranger pour essayer de s'en sortir. Okay. Mais je suis pas son conseiller en communication, je suis chef de parti. Okay. Et je m'occupe de ma communication personnelle. Ok mu am solo léegi dañ gis ñi faree ci pouvoir bi buñ jëppee ku faree ci opposition bi rek dañ lay daal di wax ne yow mi de terroriste nga mais opposant yi tamit buñ la jëppee ci doxalin dañ lay naan yow mi nervi nga di waxal waa pouvoir est-ce que gëm nga ne opposition bi am na ay nervi ak est-ce que gëm nga ne pouvoir bi am na ay terroristes? Moi je fais partie de l'opposition sénégalaise. Puisque je suis plus de la mouvance présidentielle. Mais je suis plus dans l'autre opposition composée de Sonko et consorts. Je suis dans mon opposition. C'est ma opposition bopp. Donc j'ai pas de nervi. Vous n'avez pas? J'ai pas de nervi. Mon parti n'a pas de nervi. Non, yéen la ñuy taxer de terrorisme. Maanaam selon l'argument. J'ai pas de terroriste. Je suis pas terroriste. Je sais me défendre. Parfois je provoque. Ok mu am solo ba tey si journée du 16 mars bi est-ce que de la part de l'État ak de la part du pouvoir kan nga si jàpp ne dafa fautif à travers ses actions? Bon je trouve que carrément Sonko est harcelé quand même. Voilà toj nañ otoom. buddi nañ ko. dugg nañ ci otoom génne ko je pense que c'est irrespectueux. Voilà je pense vraiment c'est irrespectueux il y a trop de provocation dans ces affaires-là vraiment. Ok mujj bi sax dama ko mujj yërëm quoi parce que lii métti na quoi. waaw sur quel point moom ci la fautif. ci la fautif moom. Quelqu'un qui part répondre au tribunal qu'on le laisse partir au tribunal c'est tout simple. Ok amul point. S'il a une communication qui provoque c'est sa manière de faire. Okay. Il faut faire avec. Ok gis nga ne dafa déborder ci wàllum communication. Non il déborde pas il a sa manière de communiquer il dit que fu mu neex lay aw quand même il y a une liberté de circulation quand même dans ce pays donc su la neexee nga jaar marche ci leen comme su la neexee nga jaar corniche pour aller au tribunal.
kon on peut dire que c'est l'état état bi daal moo fautif ci bon dans ces histoires-là je trouve qu'il y a une provocation quand même. Voilà, un harcèlement, trop de policiers qui sortent dehors parce que c'est Sonko. Sonko, c'est un citoyen sénégalais. Ce n'est que Sonko quand même. Donc il ne faut pas quand même sortir toute l'armée ou sortir toute la police ou toute la gendarmerie pour quelqu'un qui va répondre au tribunal. Vraiment. Ok. Mais dans ce cas dañ gis ne maanaam li ni mel bu amee dañuy tëb rek ñu ne Macky moo ko waral est-ce que yow da ngay jàpp ne Macky la wala manque de professionnalisme de la part des soldats d'une manière bon dañuy wax Macky est responsable parce que c'est le président de la République, le chef suprême de la nation, donc il gère la police et la gendarmerie à travers son ministère de l'Intérieur et des Forces armées. Voilà, donc quand il y a problème, les politiques communiquent politiquement. Ok, dans ce cas Barthélémy Diaz daal dinay wax ne l'heure de la mobilisation a sonné. Est-ce le moment pour l'instant? L'heure de la mobilisation a sonné. Il a ses raisons de dire. Il faut aller l'interviewer. D'une manière, selon votre propre perception. Je suis pas de leur camp. Est-ce que xam nga da nga wax ne yow da nga aspirer doon ki nga xamante ne mooy candidate à l'élection présidentielle. Selon leader politique bi nga doon, est-ce que gis nga ne l'heure de la mobilisation a sonné? Ça, l'heure de quelle mobilisation? Mobilisation pour combattre Macky Sall, dit tout. C'est leur manière de faire. On n'est pas du même camp. Et vous, votre manière de faire? Ma manière de faire, moi, je fais la politique autrement. Comment? Je suis beaucoup plus digitale que sur le terrain. Mais est-ce que moi, je fais pas de marche. Est-ce que succès am na foofu tamit comme ni nga jàpp parce que politique Sénégal chacun a sa manière de faire. Dafa am beneen réalité politique Sénégal tey mën nga ne je suis trop digital. te fekk après politique bi dañuy naan raw na exemple. Je suis digital et de proximité mais je fais pas de marche ni de meeting. Pourquoi? C'est ma manière de faire. Ak Sénégal fi mu toll est-ce que loolu du la handicapé wala mu pénaliser la? Non, pas du tout. Tu viens me voir parce que je suis visible. Ouais, si vous êtes visible mais ça me suffit. Non, pour 2024 ça me suffit. Non am na solo. Il y a trop de risques. Les meetings et les marches, il y a trop de risques. Mais qui ne risque rien n'aura rien aussi. Écoute, moi je suis pas dedans. Ah bon, te du la handicapé dala ci wàllum politique. Je suis pas dedans, j'ai été tête de liste durant les législatives de 2012. Donc j'ai fait mes proximités, j'ai fait que quelques meetings. Voilà, parce que j'ai peur de la foule moi. Ok dinañ ñëw si bu ñëw ci sa candidature mais ba ci même événement bi ki daal di faatu muy Doudou Fall daal di faatu fële ca Médina ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop bu Walf nee nañ il est responsable de ce qui s'est passé parce que en direct Walfadjri moom moo daal di wax ne ay nervi Bamba Fall ñoom ñoo nekk Médina ba kooku mu daal di faatu. Lan moo nekk la responsabilité de Walf TV à travers sa ligne éditoriale gis nga ne mu ngi joxe. ca la mu waree ci information wala gis nga ne dafay déborder ci côté ligne éditoriale. J'ai pas suivi cet épisode. Non, j'ai pas suivi cet épisode. Mais selon ni ma la ko ban perception. Non, je vais pas me prononcer là-dessus. Ok, vous en avez aucun argument quoi. Ok, léegi entre lan mooy importance su pour yow lan mooy importance su nguuru Macky Sall pour Sonko di aw ci itinéraire corniche bi ak ban importance la Sonko amal ci bu nee Médina lay aw. Il faut leur poser la question. Donc, et vous comment nan nga gisee comme yow ni nga bëggee doon une femme politique gis naa budde nga sama. Je suis une femme politique. waaw gis naa budde nga sama 3 questions yoo xam ne gëm naa ne sa intelligence waroon na la mën a may nga répondre mais dans ça est-ce que après à travers ñi lay seetaan du ñu wax ne sa opposition des na. Parce que ça concerne à vos semblables aussi. Ils n'ont qu'à penser à ce qu'ils veulent. Ah bon? Penser, donc il n'y a aucun problème. Je suis suffisamment outillée et intelligente pour répondre aux questions que je veux répondre. Okay. Je ne suis pas obligée de répondre à toutes les questions. Ok, mais à des lots de questions, aussi. Est-ce que si lot de questions yooyu tamit noonu nga bëggee jëlee réew mi comme 2024 est-ce que damay répéter waat la question est-ce que bon chemin bi la aussi? J'ai pas compris. À travers les questions qui concernent l'opposition. Boo ci amee limite de trop est-ce que loolu tamit du andi gàllankoor ci sa li nga bëgg a doon dans l'avenir? Je parlerai de mon programme et je vais vendre mon projet de société. Ok. Sans passer par n'importe quel autre candidat qui ne va pas communiquer, qui ne va pas citer mon nom. Donc je ne communique pas sur les autres candidats. Je me concentre sur ma candidature. Ñu dugg ci sa candidature lan nga consulter ba gëm ne Sénégalais yi
amal di nga leen amal njëriñ dans l'avenir à travers. dama am njëriñ dama nekk jigéen bu am njëriñ rek. ah bon voilà donc lu tuuti li ma am manqué bokk nit yi. dans le domaine de l'audiovisuel, dans le domaine de la famille, de la prise en charge des nouveau-nés, des bébés. maa ngi def li ma mën. Donc je m'active dans l'entrepreneuriat et cetera et tout. Parmi tous les hommes politiques et les femmes politiques gisuma ku ma si mën. Non. Est-ce que vous n'êtes pas plus social que politique? Parce que tamit gis nañ ñu bëri ñoo xamante ne ci wàllu social fort nañ ci mais politiquement parlant boo leen nattee. La politique c'est l'art de gérer une cité. Le social fait partie de la gestion de la cité. Donc en faisant du social, j'étais obligée de faire du social parce qu'il y a trop d'insuffisance dans les politiques de développement. Oui, je suis sociale et en même temps je suis une femme politique. Et en même temps je veux diriger le Sénégal. Léegi ci wàllum parrainage daa am lu mu laaj est-ce que gëm nga ne à travers sa action sociale boo si basé woo maanaam mun nga am maanaam li ñuy laaj ci parrainage ba mun a jàkkaarloo ci feneen aussi. li ñuy laaj ci parrainage c'est pas ça le problème dans ça c'est l'argent. Il faut au minimum 5 milliards. Une campagne présidentielle on demande pas 100 millions il faut 5 milliards. Donc je vais chercher 5 milliards su ma ko amee baax na su ma ko amulee ma xam ne. il faudra que ma allié wu ak d'autres personnes. wàllum somme bi moo la def souci mais du wàllu li nga xamante ne mooy parrainage bi. non le parrainage c'est des détails. parce que gis nañ ñoo xam ne peut-être ñoo la ëpp envergure politique mais dañuy am problème ci wàllum parrainage. boo gisee ñu laaj le parrainage moo xam ne exemple Bougane Gueye. non Bougane je sais pas qu'est-ce qu'il a avec son problème xam nga gars mbirum parrainage. ñi ngay defloo signature yi ak remplissage bi parfois dañuy def beaucoup de bêtises. Ah bon? Beaucoup de bêtises di omettre la taille di omettre NIN di omettre véritable tour bi di signer à la place de la personne qui parraine. Et ça crée des problèmes. Ça crée des problèmes vraiment. Mais daal mën nañ la attendre aux élections. Mon problème c'est pas le parrainage. Il faut que j'arrive à trouver 5 milliards. mais parrainage bi xam nga souvent leader politique yu bëri li leen di def cas du doon wàllum parrainage. Vous faites partie des femmes wala des candidates yi nga xamante ne yow yaa ñuy wax ne maanaam xaalis bi du doon sa problème. Parrainage bi du doon sa problème. Mais loolu après yow mën nga ko gëm mais sénégalais tamit pour ñu percevoir loolu day xaw parce que ñun ñi gis ñuy garer politiquement maanaam côté parrainage. C'est pas seulement côté parrainage c'est parrainage et finance parce que campagne présidentielle dafa métti dafa métti trop. Il faut beaucoup d'argent, beaucoup de véhicules. C'est les 45 départements à gérer. C'est la diaspora. C'est énormément de moyens à mobiliser. ci milieu rural bi wala urbain bi fan nga si gën a am yaakaar ne ñoo la gën a maanaam mën a may sens ci buur la ci li nga bëgg a def. Partout. Et avec beaucoup de moyens, on va s'en sortir. Dans ce cas lan nga xam tamit noo gisee violation bi ñu teg ci kaw Dame Mbodj naka gisee. Bon, j'ai suivi comme tout le monde qu'il a été victime de tir. Yàlla na ko yàlla may jàmm. On se connaît pas. Gis naa loolu c'est des actes criminels. Et c'est extrêmement dangereux loolu waru am ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne simulation la maanaam pour rek mën a bëgg a woon opposant yi que ne wóorul pour Ousmane Sonko jaar fa mais du dara lu ko jot du dara loo xamante ne ak li ma wax méngoo na. Sénégal moom da ngay waaru. Sénégal moom xam nga ku gumba ku bëgg a gumba. ku ne du ma gis kenn mënu ko forcer mu gis. Voilà donc vraiment on a vu une voiture assaillie de tir de balles. loolu la ñu gis. fekk ma ko woon mais li ñu wane bon apparemment c'est vrai. Et que Sénégal waru egg ci stade boobu ba ñuy topp nit ba di ko tirer balle. nee nga da nga bëgg a dem doon présidente à l'élection prochaine. C'est pas la première fois. Pour moi c'est la première fois. Pour moi je dis xale nga di. En tout cas ñëwaat nañ ci même kii bi à tout moment da nga may taxé de xale de bébé quoi. Ouais, parce que tu me connais pas quoi. Donc moi 2005 laa créé sama parti politique. Donc rek je gère le 300e parti du pays élection bu nekk dama si bokk. Donc su nekkee présidentielle parfois à la fin je peux retirer ma candidature et partir dans une autre coalition mais j'ai participé à toutes les élections. Voilà donc si ñaareelu yoon kon boog bàyyi ma retourner question bi ci sa ñaareelu yoon nga bëgg a dagaan baatu askan wi dans ce cas yaa ngi ci dëkk boo xamante ne dafa am lendemain incertain maanaam guddi bu bëtam setagul parce que ci côté bavure policière ci côté li nga xamante ne moom mooy ay bavardement dañuy gis ay kàddu yu ñagas daal di jóge ci wàllu opposant ak pouvoir Clédor Sène daal di wax ne que ñu autoriser ko arme wala non du tax mu ñàkk a doxantoo arme
en tant que femme boo xamante ne nee nga da nga bëgg a yor réew mi lan moo si sa xalaat si loolu. ku nekk sa manière de communiquer ku nekk sa manière de faire. ba ci arme c'est Clédor Sène. ba ci arme. Clédor Sène daa c'est mel ni Clédor Sène. est-ce que yow opposition bi Ndella Madior c'est Ndella Madior. temps yi da nga ci sa argument opposition nga gën a jege que. Mais je suis parti au candidate à pouvoir. la présidentielle, qu'est-ce que tu as? Ou bien tu parles pas français? Ah bon. Candidate là. Je Ok. suis candidate et j'ai dit présidente 2024. Qui soutient l'opposition ou le pouvoir? Mais écoute, c'est ridicule quand même qu'une personne qui est candidate quoi. Je vais être président comme Macky Sall bu mu bëggee nekk président comme Sonko nu mu nekk mais président. da ngay demee ci ay bannières aussi. xam nga Yan tamit bannière? Sama bannière, propre bannière. Sénégalais yi dañ bëgg a xam tamit. Sama propre bannière. parce que à travers ñi lay seetaan. Candidate à la présidentielle, quel est le problème? ok maanaam Pourquoi tu n'es pas au pouvoir wala etc. Candidate à la présidentielle ki xam na wax je vais être président de la République du Sénégal. ok demeewoo Quel problème? demeewoo ci benn bannière. Écoute, c'est pas une question qu'on me doit me poser, je suis candidate. ok Candidate à la présidentielle maanaam Ok. sama bopp laa demal. ok mais demeewoo ci benn bannière. sama bopp laa demal. waa léegi Sama bannière ci bopp histoire Sénégal est-ce que mën nga ma woon koo xam ne dafa jóg demal boppam ba jël yoon Ndella réew. Madior ma Ndella Madior Diouf de. man 2012 de demaloon naa sama bopp. ba jël réew après jëluma réew mi. Waaw, loolu laa lay mais wax. changé naa lu bëri. ok léegi nag ku demal boppam ba jël réew mi. mais yàlla su ne damay falu 2024 kan ma si mun dara. mais on va se retrouver au palais rek. mais politique tamit dafa am sondage ci politique maanaam ñu fuyate li nga xamante ne mooy histoire pour xool est-ce que am na ku fi mës a réussir élection. fekk ci coobare boppam la woon. mais dina am yeneen parti yu ñu may rejoindre. yu lay rejoindre. ok dina am yeneen parti yu may rejoindre yeneen parti politique. sous forme de d'autres associations donc des partis politiques des individus ils vont me rejoindre. sous forme sous forme de coalition. ok am na solo si kaawu Mame Mbaye Niang ki nga xamante ne mooy Birahim Seck Forum Civil dafa bindoon benn livre boo xamante ne il faut nga déglu question bi parce que bii du ma bëgg nga échapper il faut nga transférer moi ce que j'attends de vous quoi maanaam dafa bind benn livre tuddee bu 212 pages ci livre bi mu tuddee ko maanaam lettre au peuple après dans ce cas mu def ne maanaam Prodac un festin de 36 milliards mu def 212 pages mu def des mois après Sonko ñëw wax benn vidéo boo xamante ne boo xoolee 30 secondes la def mais nit ñi li ñu jox importance mooy kàddu Sonko te que le livre bu def 212 pages la def accusé Mame Mbaye Niang Sonko 30 secondes la def accusé Mame Mbaye Niang ñu jël bu Sonko ba mu bëgg a taal réew mi dans ce cas est-ce que être écrivain au Sénégal n'est pas être en vain. Être écrivain? Au Sénégal c'est être en vain. Bon, Birahim Seck a écrit son livre que j'ai pas lu. Pourquoi Mame Mbaye Niang n'a pas porté plainte à Birahim Seck? Ça c'est à Mame Mbaye Niang qu'il faut poser la question. Toujours est-il que li ma si mën a wax si lii rek. mooy Prodac dafa nekk benn projet bu am solo. su réussiroon projet bu am solo la pour les jeunes. Donc créer des espaces d'agriculture aménagés. Vraiment dafa waroon aboutir quoi. Moi je suis partie jusqu'à Kédougou pour faire l'agriculture. Il y a 2 ans j'ai appelé au Prodac, personne n'a voulu me répondre. Sur quelle voie? J'ai appelé maa ngi sur woote quelle rek voie? dugg si kii bi seet contact téléphonique yi mais am na ñu ma jotoon woo sax. mais aucune suite n'a été donnée à ma demande parce que je voulais. dama bëggoon benn espace Prodac. bëggoon benn espace pour faire de l'agriculture. Okay. À Kédougou et dans la région de Sédhiou, de Kolda, de Casamance, etc. Ok. Mais j'ai pas été accompagnée. Ok. C'est dommage, mais c'est un bon programme Ok. qui devait aboutir. Ok. waaw su aboutiroon vraiment sénégalais yu bëri dineen développer dineen gis seen bopp ci agriculture. ok pressentiment boobu nga am ba tey parce que wala gis nga ne à travers loolu xewoon ak li xew léegi parce que jël nañ lu mot 1000 milliards daal di koy dugal ci li nga xamante ne mooy ci côté mbay meek et consort est-ce que. gisuguma ko. mais li ma la wax lu am la c'est vérifié. waaw mais sentiruma ko xam nga gars yi dañuy dugal xaalis bu bëri mais soo demee ministère de l'agriculture. soxla tracteur et cetera on te fait patienter hein. est-ce que soo soxlaa semence en tout cas man dem naa ministère de l'agriculture. dem naa uti tracteur. kenn joxuma. dem naa uti semence bon semence yi ma jox soo ko sottee ci ndox bi dafa doon tëmb. ok donc y a énormément de choses à faire. mais du yoon bi ngeen di jaar pour dugg ci entreprise yooyu mooy am défaut ou pas. Quand on voit le ministre.
C'est le patron de l'agriculture. dégguma répéter la question. Quand on voit le ministre, c'est le patron de l'agriculture. ah ok mu daal di am solo léegi procès bi nga xamante ne moo lié Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante mooy Ousmane Sonko nit ñi ne nañ il est temps pour médiation am ñii ne bu médiation amee sët yi bu ëllëgee dinañ wax ne on avait un politicien opposant boo xamante ne il était injustifiable quoi maanaam dafa défier justice est-ce que yow à travers ces deux thèses yow ban nga si apprécier. Moi, je pense qu'il faut une médiation quand même. Parce qu'affaire bi mu ngi perturber les gens. Chaque fois qu'il doit répondre économie bi dafay wàcc. lépp la ñuy perte boutique yëpp fermé et cetera. Je pense qu'il est temps de se calmer, de trouver une médiation. Je pense que une médiation va calmer les choses. Hein. ok léegi à travers cette médiation bi lan moo seppeeku ci Ousmane Sonko ci doxalinam ba nga gëm ne médiation la est-ce que du ternir l'image du Sénégal au niveau international. non yow yaa ne il paraît que amuloo si benn preuve il paraît nga wax. il paraît quoi. voilà une médiation loolu nga wax léegi non. ok voilà donc man sama bopp laa wax. ba mu ne gisee tribunal dama foog ne moom si dañuy waagi jubo. ah bon parce que gis naa ne ñoom ñaar ñuy nuyoo. ok donc. yàlla na leen yàlla defal jàmm. ok léegi dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy actualité internationale jeexale ci côté boobu maanaam ki nga xamante ne moom mooy Donald Trump dañ ko accuser li nga xamante ne moom mooy maanaam mu am une relation amoureuse avec benn mannequin boo xamante ne maanaam ci réew ma lay dund parce que neen dafa jël budget de campagne am au lieu mu servir son peuple mais mu daal di koy jox soxna soosu tey est-ce que jigéen ma ngi woon fa mu nekk ba tey parce que dañ gis beaucoup d'influence maanaam si wàllum politique dañuy utiliser jigéen pour détruire l'image d'une personne quoi est-ce que jigéen taxawaay bi mu amoon. Moi je suis une femme forte hein. Je suis une femme très forte. Donc très entreprenante. Qui veut diriger un pays africain qui aspire à participer aux États-Unis d'Afrique. maa ngi si beneen dimension. ok donc je suis pas une femme faible. Vous n'êtes pas une femme faible qu'on peut utiliser pour atteindre un homme, pour déstabiliser un homme, pour répondre à ta question. D'accord. Donc ce problème je maîtrise pas. ok Le problème Donald Trump c'est pas mon problème. Ok. Je maîtrise pas. mais en tant que jigéen ñu utiliser politiquement ça c'est arrivé ici au Sénégal boo déggee ma ne la affaire États-Unis wala Donald Trump parce que jigéen la tamit parce que dafa am fii Sénégal ñu utiliser une personne pour détruire la vie de quelqu'un mu amaat États-Unis moo tax ma ne la en tant que jigéen perception bi nga gis ne est-ce que loolu du décrédibiliser l'image des femmes aussi pour ñu leen di utiliser comme des armes politiques. Bon, on peut utiliser une femme comme on peut utiliser un homme. Hein. Donc, toujours est-il que j'ai bien répondu à la question. Donc, j'ai dit, moi, je suis une femme forte. Donc, kenn du xalaat jaar si man pour déstabiliser un homme ou bien un homme politique, etc. Donc, nu ngi mënee jaar si benn jigéen pour déstabiliser un homme comme l'a fait comment il s'appelle encore l'homme politique. L'homme politique français hein, qui voulait être candidat à la présidentielle, qui a eu des problèmes avec Mariama Diallo, voilà, Dominique Strauss-Kahn. Hein, donc, partout dans le monde, on peut constater des phénomènes de ce genre. Des phénomènes de ce genre, mais bon. Mais bon. En tout cas, nous, heureusement, au Sénégal, il y a beaucoup de femmes fortes qui gèrent leur propre parti politique. Adji Sarr, est-ce une femme forte? Adji Sarr? Comment? Adji Sarr. C'est pas comparable. On peut pas comparer Adji Sarr et Ndella Madior Diouf. Adji Sarr sama doom la donc xale bu ndaw la. Donc c'est pas comparable, on doit pas les comparer. ok li nga xamante ne mooy département State of America dañoo daal di bind maanaam ci seen i poste ak seen i à travers maanaam ci seen canaux d'information ñu ne. Sénégal maanaam démocratie lajj na fi Sénégal liberté de la presse lajj na fi doomu aadama amatu fi kàddu loolu même perception bi nga am ou pas. Bon soo gisee ñu wax loolu c'est les vagues d'arrestation yi ñu constaté hein. Ces journalistes yi donc. Vague d'arrestation également si hommes politiques yi. Bien c'est les acteurs de la société civile. Voilà donc lu tuuti gars yi arrêté la tout ça.
Certainement. Et les gens, ils n'ont que leurs yeux et leurs oreilles pour voir et écouter. Hein. Ok. Voilà, donc on est actuellement en Sénégal où pour un rien, une personne peut être arrêtée. Ça pose problème. Ok léegi ñu jeexalee ci sa candidature 2024 lan yan ñetti mbir nga ñu mën a teg suñu loxo ci à travers mu loo xam ne ci sa programme nga jàpp ne ëllëg bu ñu la falee nga doon première présidente femme du Sénégal. Première présidente femme du Sénégal qui va sécuriser la famille. Qui va sécuriser la famille. La famille doit être sécurisée. Donc là, actuellement, avec mes actions sociales à travers les pouponnières, je vois que les femmes sénégalaises sont victimes de beaucoup de choses et qui conduisent à des grossesses indésirées et après elles se retrouvent toutes seules. Et l'État ne les accompagne pas. Mais dans ce cas ci wàllum vote est-ce que du néewal sa pourcentage parce que genre yooyu. C'est pas seulement les femmes qui vont m'accompagner, qui vont voter pour moi. Ok. Donc c'est des femmes, c'est des personnes nee naa leen tous les candidats maa leen mën du ma seen morom. yaa mën ñan exactement. Tous les candidats potentiels maa leen ëpp niveau. du ma seen morom. Politique je dis politique maa leen ëpp niveau. J'ai eu une période de pause. Là on reprend. Et on va se battre comme tout le monde. du ma seen morom. te ñoom xam nañ ko duma seen morom. lu tax gars yi ragal ma. ñan mais les hommes politiques qui sont là et les femmes politiques qui sont là xam nañ que lan mooy Ndella Madior xanaa ma décidé toog mais su ma décidé jóg. ñu xam ne jóg na te dama décidé jóg. ok. présidentielle 2024 il faudra faire avec Ndella Madior Diouf. ok dañ gis ñi nga xamante ne dañuy woote woo mais bëgg naa xam avant tout yow féministe nga ou pas. c'est pour la femme bien sûr. il faut ok dañu gis féministes yi comme boo jëlee ay ñoom Gabriel ak ni ñuy mel ñuy layal jigéen yi souvent ci wàllum politique dañuy moyen chanceuse quoi maanaam pour ñu am baat bi leen doy ci askan wi du am parce que dañuy naan kii bu yéegee dina may jigéen gëdd bu mu amuloon dina ko teg ci kaw góor est-ce que loolu tamit bu fekkee da nga ko dugal sa premier argument. pour je serai la présidente de tous les Sénégalais. hommes et femmes. ah bon. protéger la femme protéger les hommes. ah bon. mais pas seulement la présidente des femmes. ok. il faudrait qu'on protège les enfants, qu'on protège la femme, qu'on protège les hommes et les personnes troisième âge. Il faut qu'on protège tout le monde. ok tey mun nañu wax ne question préparatoire yi jeex na lan moo la métti jamono ji ci dëkk bi exactement nii ñu toll. lan moo ma métti. waaw ci dëkk bi. dëkk bi nga xam ne dafa métti rek les denrées alimentaires coûtent cher le loyer coûte cher. et les personnes sont très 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 fatiguées. Le monde rural est très fatigué. ok loolu moo ma métti. denrées alimentaires dafa cher. les soins médicaux sont chers. ok et les Sénégalais jàmbaar dëgg lañu. waaw. tricherie dafa am ci feebaru Sonko bi ou pas. selon. non je l'ai vu hier il est fatigué. gis nga ko comme nee nga médecin. pas doo ma ne comme nee nga médecin la je suis médecin. non waaw maanaam. boo du ma accepté nga ne comme nee nga médecin nga. waaw je suis médecin. donc léegi en voyant comment il s'appelle encore. Sonko. Je vois un homme fatigué. Un homme fatigué qui est affaibli. amul qui tricherie prend la le risque. Qui a pris le risque de rester au Sénégal. À ses risques et périls. À ses risques et périls. ok je serai à sa place. dama naroon dem. ok ñu def ñu testé bu baax ban produit la inhalé. mu dugg sama yaram faju dellu si waat. ok tey pour une. xam nga maa njëkk a def live. maa njëkk a live pour demander à l'État de lui donner son passeport. pour mu dem faju le plus rapidement possible. il a même remercié tout le monde. Beaucoup de personnes s'en est suivi. On a tous fait des lives pour des raisons humanitaires. am na ay temps dañu gisoon am na ay temps ma ne am na ay. je termine ma phrase. ok pour des raisons humanitaires. Maintenant il a décidé de rester, de se soigner au Sénégal avec les médecins sénégalais. Et d'attendre les résultats des analyses qui sont envoyées en France. C'est à ses risques et périls. ok pour une toute dernière question Ciré Clédor Ly dafa dem daal di faju ji fële ca France. mais avant tout non est-ce que loolu est-ce que du luy delloo ginnaaw maanaam médecine bu Sénégal. écoute tout le monde sait que la médecine sénégalaise a ses limites. Comment? Mais écoute la médecine sénégalaise a ses limites. On n'a pas tous les moyens pour traiter correctement. Le plateau médical sénégalais n'est pas au top.
on a une bonne formation médicale. Mais côté matériel, il manque énormément de choses. Donc Ciré Clédor Ly a tout à fait raison d'aller en France se soigner. waaw kon yow yaa ne maanaam matériel bi ñu am maanaam soxal nañu te mot na Sonko bu waxee ne fii moo fajoo fii moo ko gënal kon ça veut dire da ngay dëggal ne Sonko ci xaru la ne parce que avocat am nan lay doole. Je dis à ses risques et périls. Son avocat a les moyens. ok à payer ses propres billets. état bi fayalu ko. ok fay na billet am na passeport am dem na. ok tey man su ma bëggoon dem suba France damay jël sama billet dem France. ok comprendre ok kii Sonko am na nu ñu ko xatee est sous contrôle judiciaire. ok n'a pas de passeport il peut même pas aller en Gambie. ok il peut même pas maintenant pour des raisons médicales. d'urgence médicale. L'État peut l'accompagner pour mu dem faju ji. mais là il refuse donc personne n'y peut rien. ok mu daal di am solo di la wax ni ça a été un plaisir vraiment ak mbégte bu rëy maanaam daal di lay maanaam dalal ci plateau bi vraiment di wax ne daal gannaaw li nga ñu daal di teg ci suñu loxo comme ay réponses am nañ si satisfaction boo xamante ne jéggi na dayoo sauf que ni dañ gis ne temps yi da nga jël benn slogan doo wax ci sa côté foyer doo wax ci côté maanaam sa vision si opposant yi seulement loolu mooy les manquements. C'est une bonne chose hein. waaw pour vous moom c'est une bonne chose hein. Ok. C'est une bonne chose. Je m'occupe de ma campagne. Waaw. Je suis pas conseillère communication des opposants. Donc moi je m'occupe de ma campagne. Je suis candidate, je m'occupe de moi-même. lan ngay tàggatoo à travers cette émission. di wax nit yi ñu voté pour Ndella Madior au moment opportun. Et puis di ñaan yàlla may ma kàttan bu mu rëy. énergie bu doy. et beaucoup de moyens pour battre campagne en 2024. mu daal di am solo mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon seetaan à travers cette émission les échos du moment ñu dalaloon koo xamante ne moom mooy maman Ndella Madior Diouf xam-xamam jëm ci wàllum médecine mais alors tamit muy wax ci débat yi nga xamante sont des débats sociétals tey moom lañu leen indiloon ci émission les échos du moment ñuy gërëm le DG bi nga xamante ne moom moo ñu wanaleex askan wi di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro les échos du moment merci beaucoup à tout à l'heure ci beneen numéro merci.